Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh mbokki jobas mbokki safen indan lañ leen xewal bu maga mag fi ci bir cour safi ngeen don wut dakaru njaay amna fi ci bir cour safi dress bi fenn la jëmukaay bi benn la le village de ngol fañi quartier biñ nan bidjam moy keur ki jakarlok jakki ci gérant bi lañuy woyé babs xalé bu am jom bu nango liggey ku nango jëmmal cour safi mu mën leen ñombal dembek dik bi ci dakaru njaay xawlan neen magasin bu maga mak magasin d'habillement bëgg sak dal yéré yeen xali jigéen yi seen dal ak seen yéré yu xew ci jamono yaay fi gaaw leena gaaw def seen commande jël seen walu ay entam sportif yi seen équipement yaay fi muy façon dal godas yu ne amna fi marque yu ne amna fi amna ay loisir pour yeen ak ay tennis sport ngir mu mën len tek ci bonne condition ndax cour safi mëna jallale ay professionnel yu bari bari yeen itam gaaw leena gaaw def seen commande ñu indi len ko ba seen bir kër ñu ne ko babs fa nga yam mu ne ma dedet ma nga ci téléphone portable lu ci way soxla rek ak marque bo mën ti soxla buñu waxtane ba jubo ma defal la ko livraison à domicile fasiyene rek jappale wa cour safi lepp ci ay ñeek yu yomb way li ci gëna yéme moy boko soxla ci numéro yi ci wowe dina la livrer à domicile mo xam xam nga ko wala xamoko numéro téléphone bi du fay 24 heures sur 24 7 jours sur 7 néna ma sama yité moy cour safi sama temps bi yépitam cour safi sama doole jarta wax lepp cour safi kon gaaw leena gaaw def seen commande ci numéro téléphone yi ngeen di gis fi ci sur écran bi jappel bu baax numéro téléphone yi malay jox balang koy jawale numéro WhatsApp bi moy 78 109 59 93 78 109 59 93 wala benen numéro bi di 76 290 92 18 76 290 92 18 foko meuna woy ci ñaar numéro yi ngeen déggante sa aajo dal di faje ci lu gaaw ngeen wa cour safi yeen ci dess ana lu dak li tok sa bir kër a def say commande ñu indi la ko a boy babs yow mi yow yaay solution cour safi ana lolé ni xaar gaaw leen gaaw def sen commande yow mëna xam village de ngol fañi quartier mbir jam moy kër gi jakarlok jak ji a babs neena mu cour safi moy sama soxla te développement cour safi moma ñor